jërëjëf Cheikhuna Ahmadul Xadim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Cheikhuna Ahmadul Xadim waa leen góor jërë ngeen jëfati waa leen góor jërë ngeen jëfati waa leen góor jërë ngeen jëfati ñii lekk daal sëriñ bi ci boppam wax na ne amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al-muriidu yuksiru saxal tudd yàlla moo gën a màgg ci lépp lu ab murid di bari kon yéen ñi nga xam ne dañ leen cee xam wax na ci beneen barab ne ku ko saxal tey teewu faraabixun wala yulaaqi kadara kooka koy tonawu la adduna ak alaxira te du dajeeg ay nëx-nëx ci addunaam du dajeeg ay nëx-nëx ci alaxira kon na ngeen ko gën a fonk ci pas-pas bi maanaam bu ngeen ciy tàbbi yéene ji ngeen ciy tàbbee loolu moo koy def lim doon yéene ja ak pas-pas ba moo koy def lim doon bu leen ko bàyyi gannaaw bu leen ko sàggane yal na ki ngeen di liggéeyal yal na leen nangul te dugal ñu ci biir mën tam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bismillahi rahmani rahim allahumma bi haqqi wajhillahi ta'ala al-karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ighfir li wa liwalidayya